Salam, salam, et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Moyinina, ki adunya, yamulat kay daro, nat na feki. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Yarfa'u bi ta'ati aqwaman wa yada'u bil ma'asiyati akharin. Allahu akbar yusibu as-sa'imin wa yu'aqibu al-fatirin. Allahu akbar. Wal 'izzatu lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minin. Allahu akbar. Wa dhullu wal hawanu was sagharu wad dunu li shaytan wa atba'uhu al-kafirin wal 'usatu al-fajirin. Allahu akbar. Ma samat al-ummatu al-muhammadiyya shahra ramadan mukhbitina wa sabirin. Allahu akbar. ما قرأوا القرآن وباتوا لربهم سجدا وقياما صاهرين. الله أكبر. ما ذكروا بصيامهم أحوال البائسين وواسوا بزكاتهم الفقراء والمساكين وخرجوا يوم العيد مسرورين يحمدون الله ويهنئ بعضهم ببعض بما ناله من الأجر العظيم والفضل الأكبر. الله أكبر. الحمد لله الذي جعل العيد يوم جزاء وثواب نحمده تعالى على التوفيق لما أمرنا في نهار رمضان من ترك الطعام والشراب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بقي يالا مومو مو joxe won digal ci ñu wor kon képp ko nga xamni wor nga defe nga sa ndigulul borom tabaraka wa taala la la sa borom dig nag yàlla na nga ko jot. yàlla moomu moo waral ñu naan ko laatu six xulóobana baada is hadaytana yaanu teg ci asiraatal mustaqim digal nu kon yàlla na nga téye suñu xol tënk ko ba duñu jàdd sa digal. ndaxte nag lu waay am yàllaa la ko may. soo defee lu baax mu àgg yàllaa la ko may. soo jëf deful itamit tabarakallahu fekk na yàllaa la tënk. mbokk yi yàlla moomu suñu borom tabaraka wa taala moo wax ni nañu fexe ba pénc yi ñu ciy digle lu baax di tere lu bon. thème bi foofu rek ci lañ ko jëmale tey. al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. digle lu baax ak tere lu bon. ndax nag ñaar yooyu moo manqué léegi ci pénc ci adduna bi. kenn amatul autorité digle kenn amatul autorité tere. te ñaar yooyu bu manqué aw xeet dugg na yàqute dugg na leen. moo tax mu ni ittaqullaha taala wa taqu fitnatan laa tusibanna alladina salamu minkum xaasa wa alamu anna allaha shadidul iqaab. mbokk yi ñu ni li war a jëkk ci doomu aadama yi mooy ñu ragal yàlla suñu borom tabaraka wa taala. la ca war a tegu mu ni nanu fexe ba wattandiku fitna. lépp luy jeqi ay cim réew wala muy jeqi ay cim pénc nan ko wattandiku. wa taqu fitnatan nee na fitna ci boppam ñax gu wow la te ñax gu wow wolof nee na lakk na gu tooy. ñax gu wow lakk na gu tooy. fitna dina yeewu nit nekk ci biir këram deful dara génnul waxul tabaarakallaahu yor sajaadaam yor kurusam yor téeréem di jaamu yàlla. fitna ba fekk ko fa alak ko nam alaga ña ca mbedd ma. moo tax yàlla ni wa taqu na ngeen wattandi ko ngalla fitnatan fitna bu ma di doon cim réew. ñu ne ko tax mun laa tasibunna lasina salamu minkum xaasa. fitna du dal ñi nga xam ne ñi ñoo tooñ kese kese kese. wa alamu anna allaha shadidul iqaab.
nee na bu ngeen dogalewul fitna yi baye boo ngeen séentu mbugal mu nga xam ne kenn du xam fu muy yem yàlla nañ ci yàlla musal mu ni nag li war mooy aqimul amra bil ma'ruf wa nahya anil munkar fa inna dhalika daamatu al mujtama fala yaqumu dhalika al mujtama illa idha sha'ura kullu fardin min afradihi annahu juz'un min kulli awanin fasadun juz'in min hadha al kull fasadul mujtama wa annahu kama tuhibbu li nafsika an takuna salihan fa dhalika yajibu an tuhibba li akhika an yakuna salihan li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsi mu ni bokk yi nañ fexe ba saxal tëral ci suñu penc yi li ñuy tuddee digle lu baax ak tere lu bon nañ ko fi saxal nañ fexe ba jëmmal ko fi ba mu am fi ndax nee na loolu mooy subvention bi nga xamante moo ëpp doole ci liy indi jàmm cim réew digle lu baax ak tere lu bon mu ni am pénc mu man di doon wala am réew du ñu baax mukk du dul kenn ku ci nekk yëg na ni man mii am naa responsabilité ci liy dox ci pénc mi ci ma digle ci lu baax tere ci lu bon waaye nag nee na da yëg ni tamit bu seetaanee lépp lu yàq ci pénc mi moom moomee ak lu mu xeebu na bàyyi xel ni ca la yàq pénc ma moom mi noonu damay jàmbure sama yoon nekku ci ca la yàq pénc ma ca la bokk ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon nee na képp koo xamante ne nii nee na li nekk ci pénc mi ak li nekk ci jullit yi sama yoon nekku ci nee na yow kat bokkoo ci jullit yi kon man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum képp koo xam nee na sama yoon nekkul ci pénc mi sama yoon nekkul ci li fiy yàq sama yoon nekkul ci li fiy dox nee na bu boobaa yonent bi nee na nga gëm ci sa xol ni yow itam bokkoo ci jullit yi bokkoo ci jullit yi moo tax ñu ni kon li kenn ku ci nekk daa war a am njàmbaaru fexe ba luy baax jóge ci yow ndax yonent bi nee na kat bala maa gëm ni gëm nga li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa bokkum jullit jàmm nga bëggal sa bopp fexeel ba jàmm nga bëgg nga yéene ko bokki jullit yi ak waa penc mi mu ni moo tax ñu ni kon li war mooy kenn ku ci nekk façon ba nga xamante ni moom nga mën a joxe jàmm ak moyen ya nga am pour jàmm am nga fexe ba garantir mbooloo mi intérêt yooya su ko defee nga mën caa dindi li nga xamante ni mooy yàq ci pénc ca mooy fa ya'muru bil ma'ruf bi rifqi wal liin wal iqnaa wal yasbir ala ma yaqumu ala ma yaxsul lahu min al aza al qawliyi wal fi'li fa innahu la budda min dalika li kulli daa nee na kat bokk yi nañ fexe ba ñun ñëpp ñu amul njàmbaaruk yàqu-yàqu yi ci pénc mi jóge fi te mooy ñu am méthode ba nga xamante ni nii ci la ñuy jaar pour man di digle lu baax ak di tere lu bon waaye nag ñu def ko akuk dal def ko akuk jàpp ndal def ko akuk doylu bañ koo def ak xët-xët bañ koo def ak autorité ndax yàlla dañuy yonent bi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana booy woote ci yàlla ak di digle sa waa penc bu leen won autorité boo xam ne da nga naan maa leen yilif maa leen moom nee na da nga koy def dialogue bu nga xamante ni moom dañ lay wér ci wari lii ngay wax gëm nga ko te itam am nga ci part de responsabilité waaye forcé woo leen ko ndax yàlla dana yonent bi laa ikraha fi diin qad tabayyana rusdi min al ghayy fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa la infisaama laha kon nag loolu mooy li nga xam ni mooy li ñu soxla nee na nag nekk ci pénc jël fa responsabilité di digle lu baax ak di tele lu bon nee na dafa metti de lu ci yonent bi daan daj da nga ca daj lu na tool ndax yonent bi moo fexe ba buddi fi kufru moo fexe ba buddi fi shirk moo fexe ba buddi fi nifaaq waaye daj na lu ne dàq nañ ko xas nañ ko génne nañ ko dem nañu ba ni ko boppam dafa waye di
yàlla ni ko yonent bi ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wayadi woo wa inna laka la ajran ghayra mamnun li ngay daj xam daa ko de waaye dinaa la may yiw nga xam ne ba àdduna tukki yiw woowu dagg ghayra mamnun yonent bi ni ko mu ne ko waaw parce que tubsiru wa yubsirun bi ayikumul maftun yow la ni yaay borom fitna ji yow la ni yaay borom ay wi nee na ko dinaa leen won preuve bi ca mooy ba jamono ngi ñëw ñu lay tudd ca ñoom kenn du leen tudd mu ne ko loolu rek doy na ndam mu ni kon loolu la nar a dal ci coono yooyu moo xam digle lu baax ju jëf la wala ju wax la la cay dal nee na nga ko muñ comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñe woon kay na nga ko muñe noonu nee na nag ca bul ci jéem a découragé benn yoon parce que liy xew ci réew nar a tàkk nee na boo takkee sa ndigg ba ci yàgg nga découragé ni man sax man li ma ci daj te kenn fayuma ci nee na bul def noonu kat wa ma ajriya ila ala allah yàlla nee na yonent bi boo dee wooteel ci yàlla bul wut ku la neexal bul wut ku la may bul wut ku xaritoog yow bul wut ko nga xamante da nga koy raayalanteeg moom gannaaw yow li nga war a am ak li la war a teral ci yàlla lay jóge waaye jógewul ci doomu aadama yi mu ni kon nag bokk yi wa inna ala almuminina kulluhum an yataawanu fi hada al amr al jalil al azim al amr bil maaruf wa nahyu an al munkar li war mooy jurit yëpp taxaw jàppalante ci réew mi ci phase bii mu jëm ci ñu fexe ba jàmm am ci réew mi ak dal am ci réew waaw ñu fexe ba dal ci li nga xamante ni mooy tappale yi nekk ci réew mi ñu dal ci kawam fexe ba tabarakallahu ki nga xamante ni nii moo nekk ci jël ci responsabilité bi digle lu baax ak tere lu bon ñu bañ koo béccingal bañ koo doyadal bañ koo tuutal bañ koo xorñoñal bañ koo baare ba li nga xamante ni moom la war ca pénc ma moo ko war ca pénc ma ci mu def lu baax ñu bañ ko koo baaree loolu ndax ne neenu kat ne an yahdillahu bika rajulan wahidan xayrun min xumrin niam am nañu wax xayrun laka min addunia wa ma fiha waaye min xumrin niam ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga fexe ba kenn baax ci yow wala aw ay faye ci yow nee na moo gën adduna ak li ci biiram moo gën ñu jox la géttug jakkeer wala géttug trabir wala géttug baali ci ay xar ni la yaa ko moom mat na junni jëm kaw nee na alal jooju li muy bari bari nga moom ko nee na nga fexe ba kenn baax ci yow moo ko ëpp doole moo ko gën mbokk yi inna alwaajib alayna an nataawana taawunan xaqiqiyan faalan li islaahi almujtama bil amri bil maaruf wa nahyi an il munkar man raa minkum munkaran fal yugayirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaafu l iman mbokk yi ñu ni li war ci ñun kon mooy ñu jàppalante ci digle lu baax ak tere lu bon jàppalante bu nga xam ni bu wér lay doon xaqiqiyan waaye faalan bu marqué empreinte lay doon cim réew faalan na nga fexe ba loolu nga xamante ni moom la ñu bëgg ca mooy jàmm gi sax ci réew mi ñu fexe ba loolu antu al faal mooy lu antu xaqiqiyan faalan nañ fexe ba diglante lu baax ci dëgg terente lu bon ci dëgg ñu fexe ba loolu nag réussir mu antu ndax yonent bi moo nu ko digal nee na bu ngeen gisee am pénc di waaj a tàkk am réew di waaj a tàkk ab dëkk di waaj a tàkk ay narfaa jib nee na nanga ko fexe ba soppi ko ci sa doole kooku buur a ko moom buur moom doole mu ni boo ko mënul waxal ndax wax ga mën naa am kum koo dégg jariñoo ko nee na soo ko mënul nag nee na fas yéene ko yéene ci sa xol ni bëggoo ko te mooy loo bëggul ci sa xol doo bokk ca ña koy def lépp loo bëggul ci yàq doo bokk ca ñay jiite yàq ga te nee na nag boobu foofu la pas-pasu gëm yam adaful iman mu ni kon nag tey li ñu waran mooy annana law alimna
أن في بيت من بيوت هذا البلد مرضا فاتاكل لأخذ القلق والفزع ولا تستنفذنا الأدوية ولا استنفذناكم الأدوية وأجهدنا الأطباء للقضاء عليه هذا وهو مرض جسمي فكيف بأمراض القلوب التي تفتك بديننا وأخلاقنا إن الواجب علينا إذا أحسسنا بمرض ديني أو خلقي يفتك المجتمع ويحرق اتجاهه الصحيح أن نبحث بصدق عن سبب هذا الداء نينا بوكي داغي خول لي نو تراورسé won ci jamono bi passé rek dañu ni feebar dugg na ci réew mi feebar dugg na ci àdduna bi coronavirus masque yi jib alcool yi jib tabarakallahu raxasu yi jib saabu yi jib eau de javel yi jib docteur yi ñu daal di leen attaqué jóg leen wuti lu faj coronavirus kenn ku ci nekk di moytu ba ñu ni jàkka yi nañ ko moytu sax faf jaamukaay yàlla nañ def ay distance nañ def nii nañ def naa kan moo waral loolu coronavirus nekk loo nga xamante ni nii tabarakallahu dañu ni mën naa boom aw askan docteur yi moytu leen jàmm de jóg leen fu ngeen mën a wuti ji garab na ñëw ñu financé ci ay milliards waxuma la ay millions de ay milliards mujj ñu def confinement nañ tëj ñëpp bu kenn génn ci sa kër heure sangam ak heure sangam ku mu fekk ci mbedd bi ñu ramasse boole koog nag di la defal ay test ba xam am nga virus bi wala déet nangam sonal nañ ci koo xam ne dara jotu ko nga ragal rek ak wut ay moyens ak buzz waaw tey nag feebar boobu lim mën a na bombardé fitna moo ko gën a dàq bombardé téeméeri junni yoon yàqu-yàqu jikko moo ko gën a yàq moo ko gën a mën a yàq tabaarakallaahu xol yu fuur jóg ba kenn ku ci nekk dootoo bëgg sa morom dootoo bëgg a gis sa morom loolaa ko gën a mën a yàq kon nee na lu tee nag penc mi jóg nañu attaqué woon corona ba mu jógee fii ba suñu xel dalaat ñu attaqué waat fitna ju nga xamante nar naa yeewu ci réew mi ba jàmm amaat nee na ñun ñëpp la war kon bokk yi kon ñu ni kon bokk na ci sabab yooyu yàlla dafa wax ni masalul mudaahin fi xududillah wal waaqix fiiha masalu qawmin istahamu safina nee na bu nu seetaan ndax yonent bi newoon na kat seetaan fitna li mu mel mooy waa gaal ga ñu nekkoon ca gaalum ndox ga ñu ne ko mu ni gaalum ndox ga day dafa nekkoon ñaari appartement bu féete suuf ak bu féete kaw ñi nga xam ne nag ñoo féete ci kaw ñoo yor ndox mu neex mi daan jox ñi ci suuf pour ñu naan ndox mu neex mi nag gëj naa ñëw ci ñi ci suuf nag wut seenu mart ni dañuy dajji gaal gi bënn ko pour gaal gi bu mu na suux ñoom ñëpp ñu dee ñeneen li war mooy ña ca kaw nañu wàcc te it ñi ci loxol ñi ci suuf nee na buñ ko defee ñi ci kaw danañ mucc ñi ci suuf mucc waaye nee na bu kenn nit bu ñëpp seetaane ñu dajji gaal gi ba mu bënn nee na ña ca kaw ak ña ca suuf ñëpp dañu alku door ko dunu mucc loolu mooy responsable yëpp nañ jóg taxaw ci pexe ba jàmm ji nga xamante ni nii moom la ñu yaakaar ci réew mi mu amaat fi ndax yàlla nee na kat wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr nee na jamono kat man ko mooy fexe ba dëgg ji fa jib muñ di fa jib loolu mooy man jamono de nee na bu ñu ko deful perte nga jamono perte nga sa temps perte nga sa réew perte nga li nga war a am wal asri innal insana la fi xusri perte na ngay jibal waa réew mu man di doon ma ngay jib ci waa dëkk bu mu man di doon ma ngay jib ci waa penc mu man di doon bu fekkee dëggu nekku fa bu fekkee muñ nekku fa perte nga leen di jibal ca mooy perte ma ba mooy li war mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo wax ci alquran ni ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ñu ne ko lu tax mu ni ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah ñett nga foofu
al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar wal iman billah. yàlla nee na yonent bi bu ngeen gënee xeet wi seen xeet saw xeet bu nu gënee yeneen xeet yi li leen gënee mooy digle lu baax ak tere lu bon ak gëm yàlla. digle lu baax ak tere lu bon ak gëm yàlla. xeet wu mu mën di doon la leen yàqal mooy ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tere lu bon. lan moo ko dëggal mooy li yàlla wax ci alquran ni lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bnu maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluuhu la bisa ma kaanu yafaluun. nee na suñu borom tabaraka wa taala nee na waa banu israil day li leen yóbbe seen fitna ya mooy dañoo amatul woon kilifa guy digle lu baax ak di tere lu bon. nee na seen yonent yi ñëw rëbb leen. yonent ba ba ca jiitu woon mooy daawud alayhi salaam ka ca mujjoon mooy yonent yàlla isa bnu maryam. te tey jii ba nëga ni ba ko yàlla waxee ak léegi junniy at la ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti ci ren. te ba nëga ni banu israil noppalooguñu ndax lan kilifa amu fa buy digle lu baax, ndax lan kilifa amu fa buy tere lu bon, ndax lan gëm yàlla gu sax nekku lii moo yàq penc mu man di doon. mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wala si nafsa muhammadin bi yadihi, maa ngi jëñ ci yàlla mi nga xam ni bakkanu muhammad ci loxoom la nekk. ñu ne ko ha mu ne la ta'muruna bil ma'ruf, fokk ngeen summiku futtiku jàmmaarloog yàqkat yi ci penc mi fexe ba lu baax sax ci penc, wala tanhawna anil munkar, na ngeen fexe ba penc yi li ci nekk ci lu bon moo xam lu bon la fu mu mën di jóge la, bu jógee ci réseaux sociaux yi, bu jógee ci tabarakallahu internet bi, bu jógee ci tabarakallahu moo xam réseaux sociaux yi nag bari na, whatsapp ci la, Instagram ci la, YouTube ci la, Facebook ci la, tabarakallahu xeet yëpp boo ubbee sa téléphone kenn ku ci nekk présenté la sa programme te lañ la cay won ci lu baax matul 30%. lañ la cay won ci lu baax matul 30%. mu ni kon nag li war mooy nu fexe ba TikTok moo jóge ci lépp. waaw waxkat yu bon yëpp ak def ko ci ñaawteef yëpp ci TikTok la ñuy jaar. mu ni kon nag na ngeen tere lu bon loola. nee na ñi nga xam ni ay saay-saay lañu, ñu bon lañu, nan ñu nekk seen loxo téye leen fexe ba buddi ñooña. nee na waaye buñ leen seetaanee yàlla dana fexe ba seen xol yi bañante, kenn ku ci nekk sa xol di fuur ci sa moroom ba boo bëggee gis sa moroom xool ko ak rendi ko rek ngay bëgg. nee na bu loolu amee nag bul xam fa fitna jay yem, bul xam fa ay wadi yem. kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mos naa yéeg ci minbar, foofu la ñuy tëje nii yaa ayyuha nnaas, ñu ni ko xaamu ni ittaqu rabbakum inna allaha azza wa jalla yaqulu lakum muru bil ma'ruf wanhaw anil munkar qabla an tad'uni fala ujibukum wa tastansiruni fala ansurukum wa tas'aluni fala u'tikum. yonent bi ba mu yéegee ca minbar ba danoon ba mu santee yàlla ba pare julli ci yonent bi dañu yéen nit ñi ragal leen yàlla ca ngeen digle lu baax ca tere lu bon balaa ñett ñëw ci yéen. ñu ne ko ñett yi ñëw ci ñun mu ni bu njëkk ba mooy ngeen di ñaan yàlla du nangu seen ñaan, bu ñaareel ba mooy ngeen bëgg yàlla may leen am dimbal mu te leen tëj, bu ñetteel ba mooy tabaarakallaahu ngeen bëgg yàlla, ngeen di laaj yàlla pour mu jox leen yàlla të. bari na ku ñàkk amul lu mu fajee soxlaam muy mébét bés bu nekk ca la muy mébét te ko tëj. la ko waral mooy tabaarakallaahu làmmañam du ca def du ca wax lu baax ci digle lu baax ak teralu ko. ngay ñaan yàlla rek ñaan nga du naw lu nekk nga daj ko pour bëgg loo am yàlla tëj ci rek. ndax lan li yàq ak bokk ci saw làmmañ ci la bokk, li yàq ak xarit saw làmmañ ci la bokk, li yàq ak ànd saw làmmañ ci la bokk,
li yàq mbooloo sa làmmañ ci la bokk nee na nag kon boo ñaanee yàlla nu mu lay nangule shahida boo ñaanee yàlla nan la lay nangule mu ni kon nag kon li war mooy yàlla nee na nag itaqu rabbakum inna zalzalata saati la shay'un azim nee na réew mu tàkk ak yawmal qiyaama yam nee na réew mu tàkk ak yawmal qiyaam ñoo yam yàlla na ci yàlla musal ndax yàlla nee na inna zalzalata saati la shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma ardaat wa tada'u kullu zaatin hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin azab allahi shadid yàlla nee na wattandiku leen fitna ndax nee na mbir mu rëy ngi ñëw mu nga xam ne bu ngeen ko wattandikuwul di ngeen gis nit doomam jub koo mun ko juruma la wala boog doom laxasu ndey ja du ko xàmmee tazhal da koy fakk négligé ko ak ndey ni mu bëggee doom kullu murdiatin yaa nàmpal sa doom waaye tey mbir mi màgg na ci façon bu nga xam ni bëggoo sax sa doom jigéen la da ngaa tal sa bopp kullu murdiatin amma ardaa nee na nga gis nit ñi kenn ku ci nekk di kayang-kayangi ndax ay bombi lacrymogène ndax ay bombi fital ndax lu nekk kenn ku ci nekk di taf sa bakkan di wut foo rawe ji mel ni ku màndi ñu ni déedéet màndi wu ñu de mbugalum yàlla mi waaj a ñëw rek moom la yàlla nu yàlla musal ci réew mu tàkk kon wa taqu fitnatan laa tusibanna lazina salamu minkum xaasa mu ni nag laa taxuranakum alxayaatu dunia adduna bi bokk yi day waraate rek day naxaate rek adduna bi nee na alal ju bari ji koom-koom yu bari yi lebi dépense bareetul xéewal yi am na tax kenn ku ci nekk fooy ni faalewuma sama moroom nee na jurul jàmm de laa taxuranakum hasil amwal wa kasratuha wala yaxuranakum ragadul aysi ci bi jën yi bu mu leen trompé jën yu mag yi bu mu leen trompé ndawal gu bari gi bu mu leen trompé wa nudaatal dunya wa zahrataha adduna bi ni mu nëtëxe kenn ku ci nekk ni li ma aman saa mbaam amu ko woon li ma am saa baay amu ko woon nee na waaye loolu bu mu leen trompé nee na nit wërta fooy nee na nit wërta alde nee na fooy ku beewoo ko moom alde jur gu suura ko moom nit dafa war a dal su ko defee kon responsable yëpp nañ jógaat tabaarakallaahu ci penc yëpp kenn ku ci nekk nag parce que responsabilité yam am na ñoo nga xamante seen responsabilité génnul Kër Maale am na ñoo nga xamante seen responsabilité tabaarakallaahu génnul fii nga xamante ni nii mooy commune bi am na ñoo xam seen responsabilité génnul départemental bi am na ñoo xam ne régional am na ñoo xamante ni réew mi am na ñoo xamante ni intercontinental la sax mën na noo dem ba fu daj adduna bi kon kenn ku ci nekk la nga man ak fa sa doole toll na nga fa taxaw pour defal sam réew pour jàppale sa xeet tabaarakallaahu kon nag mooy li nga xam ni moom lañ tënkoon ci ay kàddu su ko defee isa aratna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaquha fa haqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmiran sëñ taala fa dammarnaha tadmiran yàlla nee na boo bëggee alak am réew chef yi réew ya laay fexe ba dëgër loolooyn bopp ñu ŋànk fi barab te duñ ko yàbbi mukk fa fasaquuhu fiiha ñu génne ak caay-caay ci réew ma génne chars de combat yi génne ziar góor gi ziar naa la bu baax a baax alhamdulilah
Matar Mbaye yàq. mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot.